moo seen liggéey gars yi mais benn xew-xew bu yéeme bi nga xam ne mi ngi am fii ci Touba Janantou Mahwa ci marché Janantou bi ci dépôt tapis rouge bi tak lu métti ñu ngi xool képp koo xam ne yaa ngi gis suñu image le reste waaye na waa Sapor ñëw jàpp si liggéey parce que tak bi waa Sapor dañu ñu mën dara quoi bu ñu seetaan nañu ñëw ñu fay ko merci à vous. daal di am tey jii nee nañu benn dépôt bu defi marchandise fa la lakk gu commencé daal di tas nag yaatu sapeur pompier ñi nga fa jamono ji tamit di ko fay Abdoulaye Diagne suñu ndaw la ñu fa teewal dana ci dellu soit incha allah. Mahwa mu tàmbali ci juróom-ñeenti waxtu ci suba bi mu jotee société bi tapis rouge fi mu daan denc ay matériel am moo jàpp lakk ba jeex tàkk dollu ci ab barab bu mu daan defaree ay meuble safara si yemul foofu rek ndax yóbbaale na ñaari kër yu taqaloo woon nag atelier boobule doon lu mit lool yàqu-yàqu yi fu ñu ko natt weesu na ko waaye li waral lakk googule ba tey kenn xamagu ko ab l'enquête ubbi nañ ko ci ngir xam dëgg-dëgg lan moo waral lu ni mel jamono yooyu le waa sapeur pompier di xeex ak safara si mu nekk beneen lakk bu ñu nemmeeku ci sunu marché yi loolu nag di samp ab laaj ci taxawaayu protection civile ci wetu askan wi. doo daal di koy fay bakkan nag desu ci waaye daal lu ci yàqu bari na lool gi nag ñi ngay xam ne ni police ubbi na ci l'enquête jamono jile. def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru